alhamdulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi digal mbooloo mi yëpp ñu sant yàlla bu baax. rawatina waa Kaolack ci bésu tey bii nga xam ne bésu taarix la ci dundu Kaolack ci dundu Sine Saloum. bés bii nga xam ne suñ sang Seydi Mouhamadul Habib ak xalifa Tijaani Alaaji Abdul Aziz ak Alaaji Muntaqa Taal ak kilifa yu bari ci muqaddam yoonu Tijaan ci teew président assemblée Ahmad Cissé Dia ci teew gouverneur bi nga xam ne moo xatte région bi. ñu ngi sant yàlla ci ubbi gi nga xam ne ñu ngi koy ubbi zaawiya bi ci njiiti suñ sang sëtu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu Seydi Mouhamadul Habib naka nga xam ne dañ koy fondement moo tegoon xeer bi ci jëkk zaawiya bi zaawiya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu boo xam ne ñu ko jëkkoon a tabaxoon nañ ko fii ci atam 1911 ci taarix yi hijriya junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukki at ak juróom-ñenant ba nga xamee ne Alaaji Abdoulaye bàyyi ko na Faas ñëw fii ci Kaolack. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu ngi juddu atam junne ak téeméer ak juróom fukki at ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mi ngi génn àddina ci atam junne ak ñaar téeméer ak fanweeri at. kon Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi dund ci maasam fukk ak ñaar maas ak fukk ak ñaar nag wali yi waxoon nañ ca xarnul xaamis ba gàddaay gi amee juróomi téeméer ne xaatimu lawliyaa yi dina juddu ci xarnu saniya achar. xarnu booba kenn juddu ja di woote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. waxoon nañu ne Faas lay feeñ kenn génnut Faas di woote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. waxoon nañ ne kuñ nattoo ñu di ko weddi ci dëgg gi nga xam ne moom la dikkee loolu itam ñëpp janoo nañu moom. kon ñu ne amuñ sikk ci ne xaatimul wilaayati Muhammad bi moo di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. mi ngi juddu ci Ayni Maab ci atam junne ak téeméer ak juróom fukki at. ci juróom-ñaari atam la wattu alxuraan fukki at ñaar fukki atam ak benn dajal na xam-xam yépp ba di def taalif di samp majlis di jàngale di joxe fatwa di tontu fóode yi seen mboolee mi laaj ci penku ak sowu ba ñépp daje ci ne moo raw ci ñun jamono wala kenn rawu ko ci xam-xamu zaahir rek mu soog a soobu yoonu suufiyanke yi bëgg a xam yàlla topp na ay sëriñ yu bari jàpp na wirdu xaadir yi jàpp na wirdu saadili yi jàpp na wirdu xalwati yi ba yàlla may ko fathul akbar mu janoog yonent ci lu dul kiidaay yonent jox ko wirdu yi nga xam ne ñun moom la ñuy jëriñoo tey. ba nga xamee ne gàddaay gi am na junne ak téeméer ak juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn. ca gàddaay gi amee junne ñaar téeméeri at nag ñu soog ko mottali wirdo yi muy ñetti téeméeri astaghfirullah téeméeri salaatu ala nabi téeméeri laa ilaha illallah. yonent mi ko jox wirdo woowu gàddul na ko ci ngëneel yu bari warul woon na ko ci yëf yu limu yoo xam ne lépp gis nañ ko léegi ci jamonoom foo dee jamonoom yépp nangul nañ ko xamatu ñeel ko nekk ay taalibeem ba ci Maghrib ci Jasaayir ci Tunis ci Misra ba mu demee Haramayni Sharifayni noonu mu dellu si saxaat ci Faas wirdo wi tasaaroo ci dundam ba mu génn àddina ci atam junne ak ñaar téeméer ak ñett fukki at fekk na Cheikh Ahmadul Haafis jóge na fii ci Mauritanie dem fekki ko foofu ca Faas
jël ci moom wirdo muy gannaaw bu mu jàngee moom ba dajal xam-xam yi ba nekk xaafis ci xam-xamu zahir mu dem sax fi Cheikhu Tidiane ba Cheikhu Tidiane hebal ko def ko muqaddam ne ko boo demee nag bul feeñal dara lu may bata ko yàlla feeñalee bi mu ñëwee waxut ne am na benn wirdo xam-xamu zahir rek lay jàngale ba ko yàlla xamal kashfu moo ñëw rek ne ko jox ma ci li nga indiwaale ci sa tukki mi mu ne ko téere yi laa indi woon mi ngi loo ci bëgg fabal mu ne ko waxuma loolu boot mi nga jëlee Faas Cheikh Ahmad Tidiane jox la ko ne la bu ko feeñal lu may bata ko yàlla feeñale laa wax mu xam ne mënatu ko na bu mu may ko wirdo ci kanam ñëpp ne ndeke sëriñ bi mi ngi ak lii mbooloo ma yëpp daal di jàpp wirdo guddi googa amul benn néeg bu des ca gàdd ga lu may wirdo Tidiane dugg na ci noonu la wirdo Tidiane tàmbalee dugge fii ci suñ Afrique Cheikh Mouhamadoul Haafaz Cheikh Mouradou Fall ci taalibeem la bokk Seydi Mouradou Fall moo jëkkoon a jox Cheikh Omarul Fouti yi wirdo Tidiane li nga xam ne moo ko indi ci ñun ñi ñuul ñi Cheikh Omarul Fouti yi buñ jàppee ci Cheikh Mouradou Fall moo tasaare wirdo yi fii ci Sénégal ba ca réewi Awsa ba mu ajee Makka daje fa ak Seydil Xaalib muy xalifa Cheikh mu jàpp ci moom kooka nag moo ko jotal maqaama bi mu jot ci yoonu Tijaan ba mu dellu si fii di xalifa Cheikh Ahmad Tijaan ngoo xam ne amul benn xëccoo amul benn sikk moom Cheikh Omar moomu bi nga xamee ne Cheikh Tijaan am na dund na ba ci maas ak 200 ak fukk ak ñett booba la Cheikh Omar juddu dund naa Cheikh Tidiane ci àddina daal fukki at ak juróom-ñaar yàlla def moom Cheikh Omar moomu moo tasaare wirdu Tidiane fii ci réew mi ndax ñi nga xam ne ci ñoom la wirdo yu jóge ci ñu jàppe ci Cheikh Omar lañ ko jële Seydil Hadj Malick jëlee ci Mayoro mu jëlee ci Cheikh Omar Alaaji Abdoulaye jëlee ci Amadou Mohamad ibn Ibrahima al Fouta Jali jëlee ci Aboubacar mu jëlee ci Cheikh Omar ñooñu doomi Sénégal yooyu soppi nañ xar kanamu taarixu Sénégal ci lislaam ak ci yoonu Tijaan ma ne ba Cheikh Tijaan dundee ba am juróom benn fukki at ak ñett la Cheikh Omar juddu Cheikh Tidiane génn àddina ci atam ñett fukki ci xarnu ñetteel bi bañ demee ba ci Cheikh Mouhamadoul Hafiz des ci xalifaam Cheikh Mouhamadoul Hafiz génn àddina ci atam 100 ak 200 ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar baddi di xalifaam baddee ngi génn àddina ci xatam 100 ak 200 ak juróom benn fukki at ak ñenant bés ba baddi génne àddina ca la Alaaji Abdoulaye juddu bañ ca tegee fukki at ca la Alaaji Malick juddu ñooñu lu tax ma di leen tudd dama ne soppi nañ taarixi Sénégal ci solo lislaam ak ci solo tariqa tijaani ku ne xam na ne ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñii mag ci ñun jot nañu seen dund xam nañu ne tariqa tijaan tasaaroo ci Sénégal ci seen liggéey la bàyyi ko Alaaji Abdoulaye nag yàlla may na ko mu jóge fi dem Faas kon demee jàpp ci Seydil Bachir maami sëriñ yi toog jàpp ci Seydi Ahmadul Abdoulaye jàpp ci Seydi Tayyib Safiyaani ak jàpp ci Seydi Ahmad Sukayri Abdul Karim Binis ndax booba moom ijaasa gi ma am du litlaax buñ tënk la ba mu demee Faas la soog a am ijaasa litlaax ci yoonu Tijaan ngir dellusee fii lijaasa ci yoonu Tijaan ñaari façon la mën nañ laa may lijaasa ngay may wérdo rek te mën laa def kenn muqaddam mën nañ laa may ngay may wérdo di maye muqaddam bi ngay may du samp muqaddam mën nañ laa may ngay may wérdo di maye muqaddam waaye ci àpp nangami muqaddam kuñ may nag
nga mën a maye wirde wi mën a sampi ay muqaddam ci lu amut ab sa muqaddam yi ngay sampi sañ a sampi ay muqaddam ci lu amut ab loolu la ñuy tudde liblaax ci suñu yoon loolu Alaaji Abdoulaye ci yoonu Faasam bi la ko soog a amee ba mu ci bàyyi ko jóge Faas ñibbi fi Tiwaawan la jaar maa ngi benn la ñoon ndax lislaam rek a doon seen soxla ba mu jaaree Tiwaawan yàgg na fa biit Alaaji Malik téye ko ne bu mu dem xamutoon sax lu tax mu téye ko te ba mu fa jógee lañ soog a xam lu taxoon mu téye ko fa ko téye woon ne ko dañu gàmmu gaa ngi waaj ñëw na nga ñëw nga gàmmoo ci man fekk na booba Alaaji Abdoulaye am na lu doxoon digganteem ak français yi bi mu génn réew mi taxu ci réewu Gambie mooy lan mooy français yi dañ ko ne woon na joxe Alaaji Mamar doomam ak Alaaji Baboucar ñu jàng école mu bañ ne moom soxlawut ci nguuru français dara soxlawut doomam nekk fonctionnaire dafa bëgg doomam di jàng di liggéey di topp yàlla kon nag soxlawut mu jàng tubaab bàyyi ko mu dañ ko bàyyi mu jàngale ay doomam li nga xam ne moom la xam ñu béjoo ci ak moom mu génn gàddaay dem Angleterre li nga xamee ne dellu si na jóge Faas ba Tiwaawan mag ñi ci seen mbaax rawatina ñooñ yàlla Alaaji Maalik dafa xoo booba avocat bu ñuy wax Carpo moo jëkkoon a nekk député fii ci Sénégal moom la Blaise remplacé ne ko bindal ma leetar gouverneur juróom fukki dërëm la ko fay ca tàng booba sama baay yegut ko de Alaaji Maalik ko fay ci poosam ne ko bindal ma borom Ndar ne ko Alaaji Abdoulaye ngi fi jaar di dellu angale te daal buñ nangu mukk mu dem nañ ko téye mu toog fii ci Sénégal ni mu gën a ci diina ji loolu la gën a noonu la gën a ci seen àddina ji loolu la Alaaji Maalik bind borom Ndar dal di jox ndigal commandant cercle bi ci Kaolack ne ko bu fa Alaaji Abdoulaye jaaree na nga ko téye ak lu mu la mën a jaral rek bu mu dem bi nga xamee ne tàggu na Alaaji Maalik mu gunge ko ba ci Gosaas gi ne ko dama lay ñaan soo jaaree Kaolack na nga nuyu commandant cercle ba commandant cercle kenn du jaar ci réew di ko tekki bàyyi ne man xaw ma sax luy commandant cercle waaye loolu la mu wax mu ne bu ñëw laajte ñu ne ko commandant cercle bi fi nekk mooy Borokaar boobu moo toog ci palaasu Mbay Juuf yi fi nekk tey te sama bàyyi demee nuyu ko mu ne ko yow day Elimaan Mandiaye wax na ci yow te ko tubaab commandant sangam wax na ci yow lu baax commandant sangam wax na ci yow lu baax commandant yëpp def nañ ci yow rapport yu baax waaye Elimaan Mandiaye wax na ne da nga bañ français mu ne ko loolu amul man diggaale wu ma français yi dara man liggéey ak jàng ak topp yàlla rek sama soxla ci àddina loolu tubaab yi yàqaluñ ma ko man li tubaab yi doxal ma it sama soxla nekku ci duma leen ko yàqal lu yàgg-yàgg du ma bëjoog ñoom li am nag mooy noonu nañ mën a sama doom jàng tubaab te man booba sama doom mu jàng li may jàng moom a gënal loolu ñu amale woon ba ma jóge fi mu ne ko loolu nga wax na nga ko bind ma def ko fii ñu bind li nga xam ne moom lañ la sosal ba ku ñëw bu gisee li nga xam ne mooy liñ la sosal gis li nga xam ne mooy dëgg gi na nga toog fii ci Kaolack nag ma may la kër ci Kaolack mu ne ko man mënumaa dëkk réew tubaab fii ci kaw laa bay rekee sama métier guma nag mi ne ko dëkkal fii ci Kaolack borom xam-xam nga borom xam-xam yomb naa xamal lam ba jege ko moo gën sori ko so fiñ la sosal ba nga génn réew mi ci lu du dara soo nekkoon ci Kaolack du mën a am toogal fii soo fi toogee say njaboot di liggéey ci taax yi su naweteem may naa la nga dem ci kaw gi bay sa tool ngeen di am xaalis noor ak nawet ay sama bay ne nangu na mu ne ko wëral foo bëgg ci Kaolack rek may naa la ko mu wër ba gis fii booba kër yi dëkk bi ma nga toll ca tali ba lay jëm kër gouverneur ko dale fii ba foofu kër amul sama bay ñëw taj bi fii ca at mooma la rëdd saawe bi fekk ba mu demee Faas yóbbu na buum natt saawe sax yàlla ba ca Faas nam day bi mu ñëwee natt lu day noonu mën da tabax lépp waaye mu jëriñtoon loola tabax li mu ci mën a tabax mooy tabax boobu nga xam ne boo am juróom benn fukki at léegi moom lañ doon eesal ba yàlla sottal ko ci suñ jamono yi nii yàlla def na ñoom ñi nga xam ne ñoo doon jeexital yoonu Tijaan ba mu agsi fii muy kii ko dikkee di Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu ak Alaaji Umarul Fuuti yi ak Cheikh Ahmadul Hafiz ak Alaaji Malik ak sama baay
seeni dooma bi toog tey ci jotaay bi alhamdulilah ñu xeesalaat zaawiya bi mu sotti ci nii nga xam ne na lañ ko mébété woon loolu moo tax ma ne ñun ñëpp war nañoo sant yàlla. waxtaan wi nag man duma ci gudd maa ngi am ay gan yoo xam ne dana jafe ci taarix seen ak daje ñoom ñëpp ñu ngi fi ci ci nekk gis ko njariñ la dégg ci moom njariñ la danaa leen bàyyi ngeen dégg ci ñoom muy Sëriñ Seydi Mouhamadul Habib ki nga xam ne mooy sëtu Cheikh Tidiane ki njiitu yoon wi mi ngi fi Sëriñ Muntaxa Taal kii sëtu Cheikh Omarul Fouti mi ngi fi Alaaji Abdul Aziz kii doomu Alaaji Malik di xalifa mi ngi nii toog bëgg naa Sërif waxtaanal leen soo àggalee xalifa Alaaji Abdul Aziz waxtaanal leen da ngeen ci am njëriñ su loolu sottee nag ñu ñaanal leen yàlla ci lu jëkk loolu maa ngi gërëm ñëpp di gërëm mboolem mi ñu fi teew rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu nguur gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu